auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat fii di leen nuyoo fii ñu leen di nuyoo ci Fatick ci inspection d'académie ñuy jaajëfal ñi nga xam ne dañuy suivre vidéo yépp di leen ñaanal wér-gu-yaram di leen ñaanal it talu xel ak talu wér-gu-yaram yàlla na ko yàlla def ci ñëpp réew mi di Sénégal yàlla def fi jàmm ni ma leen ko waxee woon nag ci vidéo bii passé maa leen diggoon ne leen danaa leen indil waxtaan boo xam ne ndax ba léegi ñu ngi ci jaraaf yi li war jaraaf ci réew ak li ñuy xaar ci moom laa waxtaanee ci sama vidéo bi passé ma ne leen woon nag danaa waxtaan nag ci diggante Mame Siga ak buur bu ñuy wax Wagan Coumba Sagna ndax boobu beneen coin la bu nekk ci biir jaraaf yi boo xamante ne nii lu mat a leeral la te buñ ko leeralee dana am solo. ci kaw loolu xam ngeen ne ca la ko tàmbalee ca Maasa Waali comme na ma leen ko waxee woon ba ci Wagan Coumba Sagna jaraaf yi ji fi jaar yépp Ngom lañ sant di ay sëti Jame Ngom Fadial Ngom la ñuy sant waaye nag bi ñëwee nag ba ci jamonooy nguuru Wagan Coumba Sagna ci lañu commencé gis ay jaraaf yu sant Seen te boo seetloo la ko commencé ci Wagan Coumba Sagna ba bi nga yegsi ci Mayakor bi nga xam ne moo mujjee doon buur am na fi ay sant yoo xamante ne nii miinuñ leen a gis ci ak njaraaf waaye bokk nañ ci yu mel ni Senghor waaye li ci ëpp nag Seen la waaye damay leen di indil histoire boo xamante ne nii moo waral Mame Siga doon jaraaf ba nga xam ne li tax mu doon jaraaf foro ko lu mu mérito la xam nga lu ëpp ñeenti téeméeri at jaraaf yi fi jaar yëpp Ngom la ñuy sant ndax li ko dalee 1185 ba ñu falee Maasa Waali ba atum 1500 et quelque bi ñu falee Wagan Coumba Sagna ñi fi jaar ñëpp Ngom lañ sant comme ni ma leen ko waxee woon léegi nag Wagan Coumba Sagna moom bi mu demee ba war a falu buur dafa am benn sëriñ bu ko wax ne ko daal pour nga doon buur mën naa laa defal benn liggéey waaye liggéey bi dafay am sacrifice bu muy laaj te sacrifice bi nit lay doon nit Wagan nag ne moom daal nguur jaralu ko loolu mu dégg ko ci xelam denc ko waxu ko kenn waaye fu mu toll loolu day nekk ci xelam ñuy dem di dem ba benn bis Mame Siga seetsi ko bi mu ko seetsee ñuy waxtaan di waxtaan ba ñuy waaj a teqalikoo waxul dara mu ne ko monde de li la sëriñ bi wax waxoo ma ko waaye xam naa ko mu ne ko sëriñ ban mu ne ko am na benn liggéey bu ñu la defal ne la pour nga falu buur mu ne waaw defal nañ ma ko de ku la ko wax mu ne ko kenn waxuma ko waaye xam naa ko mu ne ko waaw yow loolu dangaa gis koo xam ne dana ko mën mu ne ko waaw gis naa koo xamante ne nii buñ ko waxee sacrifice bi moom dana ko nangu mu ne ko koo gis mu ne ko man sama bopp mu ne ko déedéet yow kilifa gu toll ne yow mu ne ko déedéet man kilifa la waaye man leer na ma ne boo jotee nguur di nga yor réew mi ni mu waree te man ngaa yor am réew te boo yoree nguur gi yàlla mën naa dogal nga yàgg ci te ñun ñëpp xam nañ ne Wagan Coumba Sagna moo ëpp nguur moo ëpp at yi mu nguuru fii ci Siin mu ne ko ndax loolu di nga ko mën mu ne ko mën naa ko waaye xam nga yàlla moom yàlla du nit moo tax am na yenn ngor yoo xam ne boo ko amee rek la lay xettali doo ko xam bi ñu waxtaanee bu juboo ba Mame Siga nangu loolu mu doon loo xamante ne nii Wagan da koy sangoo mais bu koy sangu ci kaw Mame Siga lay taxaw Mame Siga nangu loolu te Mame Siga du jaam du géwél gor piir la mu nangul ko loolu ba mu ko defee nag yàlla mi nga xam ne moo yor bakkan yi te mooy rey Mame Siga dafa waroon a dee ndax sacrifice bi loolu lañ ci wax boo ko defee di nga falu buur waaye kooka moom day faatu bañ ko defee ba pare ñuy déglu di xaar di déglu di xaar di déglu di xaar Mame Siga nag yàlla dogal Mame Siga deewul Mame Siga deewul jaraaf bi fi newoon jaraaf baa faatu
bi jaraaf bi faatoo tombeek buur bi nga xamante ne nii moom la waagaan wala remplacer seeni dee sorewut waagaan ñëw jël nguur gi bi mu jëlee nguur gi xam nga comme jaraaf amatut buur waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal proposer leen Mangsiga comme jaraaf Farba daal di ko nangu buur daal di ko nangu ñu fal Mangsiga jaraaf solal ko lam bi wone ne jaraaf nga ndax loolu titre la boo xam ne dañ la koy jox waaye dañ lay takkal nag lamu jaraaf dañ la koy takkal lam googu mi ngi ci ñi sant seen nekk ci ñi sant seen nekk ci ñi sant bati jaraaf bañ jugur seen moom defe naa ne Mbacké Ndep moo ko takkaloon lam boobu lamu jaraaf boobu kon gis nga ne kon Mangsiga li mu defal waagaan ngir mu doon buur te gis ngeen tamit waagaan Kumba Sañaan ni mu yàggee ci nguur def na ci téeméeri at moom rek moo def téeméeri at ci nguuru Siin moom kese moo tax gannaaw waagaan Kumba Sañaan dafa bokk ci baax yi ñuy defal buur buñ la falee ba noppi dañ lay ñaanal yàlla nga am ati waagaan ya buur bi fi falu gannaaw waagaan ñaanañ lañ la loolu waaye nag seen yi nga xam ne ñoom ay jaraaf lañ sant seen te sama mbokk mi bokk ci ñoom ñëpp ay sëti Mangsiga lañ waaye nag seen jaraaf gi foruñu ko te nag ay salmakoor lañ waaw parce que Waly Sène moo nekkoon jaraafu Kumba Ndoofeen fa màkk Waly Sène xeex na Louga Ndem Waly Sène xeex na fa Ndar kon ñoom ay jàmbari góor lañ jaraaf Mbañ Jugur xeex na tag jam mook baayam Biram Bisin fa lañ ko daane kon ñooñu ay jàmbaar lañ yoo xamante ni Siin gi ñëpp a leen xam ci loolu waaye nag gis nga relation boobu dafa demoon ba ku sant seen da doon waatee lii nii muy relation bii waaw bu la nee diggante Fay ak Seen xamal ne la muy wax dëgg la ci moom waaye loolu nag ñi waxatuñ ko léegi mais bu njëkk dañ ko daan giñe diggante Fay ak Seen dañ ko doon giñe waaye nag jamono dafa dem ba ñu bàyyi loolu mais loolu dañ ko doon nga xam ne kon relation loolu boo xamante ne nii relation bu amoon doole la relation bu amoon valeur la te ñi fi wuutu tamit daan nañ ko sàmm parce que boo ñëwee ba ci Salmon Faye buur Salmon Faye bi muy xeex mbaqaan fii am na koo xamante ne nii Salmon da ko bëggoon ci xolam moom bu jëloon décision sax kooka bu àndul ca yëf ya daanaka pour Salmon da koy daal di teg ci suuf muy Biram Seen bi dëkkoon moon te Salmon moon gi sax Biram Seen moo tax ndax Biram Seen moon la dëkkoon biñ nekkee xale mook Salmon ñoo daan ànd guddi ak bëccëg ñoo daan ànd bu ñuy wër Salmon duñ ko gis moon rek lañ koy fekk loolu moo tax ñu naan ko Salmon waaye moon gi du moon iyeen comme bukki déedéet moon gi dëkk la danañ histoire Salmon danaa ci ñëw su ma ci ñëwee yooyu yëpp dana leer waaye seen gi rek laa bëgg a andi muy Biram Seen mbaqan la dee fa lañ ko reyee te Salmon a tax ñu rey ko ndax ci kawam la doon xeex mooy bi muy xeex ak Semuma moom fa la des dégg nga bu loolu passé am na beneen salmakoor bu ràññeeku ci salmakooru Salmon Faye ñu ko doon wax Maari Njira Seen la sant daan na xare di ànd ak Salmon kon loolu dafa doon ay valeurs yoo xam ne faw nag ñu retracé ko nekkul ne nag li ma sant Faye sama réalisateur sant Seen déedéet loolu luñ fi fekk la ndax Mangsiga mii ak waagaan Kumba Sañaan année 1500 la ñu ngi ci 2018 waaye képp ku sant Fay boo gisee ku sant Seen danga war a tëdd muy jaar ci sa kaw ndax loolu la lebal te ngor nag ngor a koy fay moo taxoon mag ñi dañoo respecté woon relation yi bu baax a baax ku sant Seen nag lum def ku sant Fay lum métti war na ko mën a muñ ndax lii a tax te mag ñi lii lañ xamoon moo taxoon am na ñoo xam ne dara mënul woon a jaar seen diggante ba ñu jote yu mel nii nag moo taxoon waaye ñoom dañ ko doon préserver kon nag mbokk yi ñu yemale foofu waxtaan wi sama vidéo bii di ñëw nag dama ci waxtaan ci bisiki
damay waxtaan ci bisik yi mooy ñi sant Baabu ak ñi sant Touré te ñu leen am na ñoo xam ne tam jox lañ leen beneen tur mooy am na ñoo xam ne naar nu mat lañ leen di wooyee ñooñu tamit ay nit ñu màgg lañ yoo xamante ne ni peuple étranger lañ nag ndax Baabu naar la Touré naar la waaye intégré nañ leen ci royaume mu Siin ba ñu di fi def di fi dindi am fi kàddu di dem ci toolu xare yi di def leneen ak leneen loolu nag moom laa bëgg a indi ci vidéo bii di ñëw ñaan yàlla ñuy fekke ko jàmm may jégalu ñëpp nag xam naa ne temps bi moo ñu mayut ñu def vidéo yu gudd waaye bu soobee yàlla lépp lu ñu mën ak lépp lu ñu xam ci jëm ci histoire jëm ci Siin dañ leen ko jottali bu soobee yàlla incha allah ñu ngi leen di jégalu bu baax di leen jaajëfal ci déglu gi ba àjjuma incha allah. Jom joti sengane, orale, ma firkan menae.